tey dama wootoon ndaje boo xamante ni damay doon waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy militants ak militantes yi responsable aussi Sénégal si ak jigéen ñëpp pour waxtaan ak ñoom ci yi nga xamante fi lañu jëm ku ne xam na ni investi si la ñu toll te parti bi man la décidé ma nekk candidat conseil départemental ginnaaw bi nga xamante ni jël nañ temps bu yàgg si négociation boo xam ne amoon na ci benn coalition boo xamante ni coalition Wallu Sénégal la woon yàlla dogal na coalition bi tas na comme coalition bi tas na nag léegi parti bokk gis-gis dafay demal boppam ci département ak commune yi comme man lañ tànn nag yoon dafay def moom bala ma waxtaan ak ñeneen waxtaan ak ñi ma dëkkal ñi nga xamante ni tey maanaam moom ñoom laa njëkk àndal ci politique wax leen ne leen fii leen bëgg a dem comme dis nañu accepté naa décision boobu noonu incha allah pour ñu ngi préparé li ci conseil département yi pour fexe xool nan la ñuy mën a def pour mën a am gagné département bi ak ñun ko seexal loolu moo warloon woote bi daje bi aussi loolu moo ko warloon ñëpp ñëw nañu li ñuy wax dégg nañ ko joxe na orientation yi à partir de demain si la ñuy sóobu nag pour continuer liggéey bi jéem a xool commune yëpp yi nga xamante ne ñoom am nañ fa ay dis ñu mën a préparer ñoom tam pour déposer loolu nag bu fekkente ne am na dañuy wan rek ñu li nga xamante moom la war a def nañu ko ndax coalition Wallu Sénégal yàlla dogal ni bu amee tey sama jëmm la ndax si man la génne man maa tudd coalition Wallu Sénégal maa joxe tur bi kon nag doom doo ko jur ba pare di ko rey wala fekk mu ko rey loolu moo tax bi nga xamante ñoom jël nañ décision muy PDS pour tas coalition yi pour ay bëgg-bëgg ñuy tamit ñu jël suñu engagement xam ni ànd neex na loolu waaye koo bàyyi mu wéy ak ndigga ak mbagam ginnaaw bu ñu amee nag li nga xamante ni mooy ndigulu sëriñ bi ak ñaanam xam ni lépp yàlla moo koy joxe comme lépp yàlla ko joxe te yàlla du jeex te sëñ bi wax nañu loolu ñu gëm yàlla ak peuple ak leen liggéey xam ne yaakaar naa ni département Mbacké mu li ñu fi liggéey si ñun taxaw ko si wetu population bi bu ñu soxlaa pour maanaam continuer suñu liggéey askan doon ñu ko jox loolu laa jàpp moo tax tey askan wi ñoo ma ñemee lool parce que bu ma ñemee noonu nag ñoo tax ma posé waat candidat pour conseil département bi nangu ko si loxol ki mu nekkoon nga xam ne moo jëloon afandaare ak ñi ma koy xëccal ñi nga xamante ni amul benn programme ak benn émission ak benn social boo xam ne ba ñu fa amee ndomba tànk wala def nañ ko si biir dëkk bi ñooñu yaakaar naa bu ma dee wax ñoom taxul sax may wax parce que xam na ni du ñu jox noonu di ma bàyyi te yëf yi damay war a dox rek du yëfi PDS ndax du yàgg ba Ablaye Wade di ñëw fi naan jox leen ma département bi Ablaye Wade soxlawul département du yàgg ba nga xamante ni keneen dana fi wàcc naan leen nangam kii yëfi goxaal kenn ku nekk sa gox la sa gox nag da ngay seet ka la amal njëriñ ka nga xam jàpp nga ni boo ko falee dana mën a jàppale population bi nga fal ko te ku ne xam na ni jeunesse bi soxla liggéey étudiants yi waxi nopp ñi nga xamante ñooy école yi xale yi war a jàngi seen jàng bi am na problème ndax seen parents d'élèves yi ñi nga xamante ni aussi tam mooy mbiru wër-gu-yaram bi tamit war nañ ko taxawul ñi nga xamante ni tey ñooy hôpital yi loolu lépp boo ko boolee ak li nga xamante ni tey mooy suñu premier projet phare mooy fexe ba conseil départemental am siège boo xamante moo koy moomal boppam te dinaa jël engagement bu ma yàlla mayee ma am ndam dinaa jënd foo xamante ni sama xaalis bopp lay doon pour may ko conseil département Mbacké ndax loolu bi ñu faloo ba tey depuis mandat bi yëpp dañuy luye te fu ñu luye ñu génn ñu loolu moo tax sax ci résultat yu mujj yi conseil département Mbacké moo jël afandaare ginnaaw Sédhiou loolu nag yaakaar naa ne xanaa askan Touba duñu ko seetaan en tout cas daal combat la boo xamante ni maa ngi koy lancé appel taalibe bi yëpp yu ne si dëkk bi ak sama mbokk yi xam ni tey laajaan naa tey pour conseil département te musuma laaj te joxuñu ma beneen bi mooy défier Macky Sall si département Mbacké parce que dafa toroxal kilifa diine yi ngi àddoon ak moom ndax tey boo jëlee Cheikh Abdou Bara ni mu sonn si moom tey daf ko humilier laa mën a jàpp boo jëlee Galas Kaltoum mi doon ñet daan di ko jàppale daf ko humilier waat encore ndax humilier woon na ko boo jëlee tey Abdou Mbacké Ndao mi nga xamante ni dafa gagné maire ba ànd ak moom mu humilier ko encore ci kanamu ay nawleem kooku yaakaar naa nag mbajam kanam borom moo koy fajal bopp maa ngi leen tàll loxo ñoom ñëpp pour ñëw ànd ak ñun ci suñ li nga xam mooy suñu parti bi muy bokk gis-gis nga xamante ni une grande coalition aussi lay doon yoo xamante ni malgré que comme si turu parti la ñu def waaye ñoom bu ñu ñëwee kenn ku nekk da nga gis sa bopp am sa cër pour ñu mën a ànd benn équipe pour gagner ndax yëf yi moom damay fàtte wax rek Macky Sall moom daa doyalagul ay dóor si département bi te bëgg naa ko dóoraat yenn daanu suuf incha allah